yàlla sama weeru koor yi ma woor ba yegg si fii kii ma taxaw nii mu nar maa dogloo maa ngi la koy jéggalu lépp lu ci am rek comprendre ma ay maa ngi lay déglu. kii Ndeye. la bëggee Ndeye Amy c'est ça Ndeye Amy waxal Ndeye Amy waxal. baal ma billaay xam naa nii la yàlla mi lay baal ma. Machi. Salah ñu fekk la fi si noonu. ndogu Fatma Mbuub bi yow da ngaa ñëw fekk ma ci ndogu Fatma Mbuub bi tubaarikàlla mu nekk nit ku baax koo xamante ni macha allah day def social ba tax na ni loolu la wala. lan la ngay lan. yow léegi looy reer te mbaal ma aja ñëwal question mbaal ma. lan la fi sa teewaay. sama teewaay mooy Fatma daa nekk nit ku baax nekk sama xarit tubaarikàlla di woote ndogoom na tubaarikàlla di def social te ñun benn lañu ñun ku xewle dañuy jóg waaw ñuy xàccandoo di doorandoo parce que Fatma moom sama genn wàll la waaw kon nag lu sa kii sama teewaay fi mu jaru nga koy laaj. mu mel ni yéen ñaar li ngeen yàgg la tag man ak moom yàgg nañ moom macha allah yàgg waral lii tubaarikàlla ñu bokk fecc arc Géejawaay di ko rukk ba mu mokk tubaarikàlla mu nekk nit koo xamante ni kenn la ci man sama xarit la daal waaw. macha allah teeru koor bu jot ak artiste yëpp wala sa ko comédien yëpp dañuy baal ma yow ci bi ngay kii liggéey dañ lay fay waaw est-ce que mënu woon démissionné ci weeru koor ba koor gi passé rek li met na ci yow de doo mar kii Amy lii ma lay waaj wax damay titeel ko kon damay déglu. waaw maa ngi lay déglu. mu mel ni artiste ko comédien yëpp sagu teeru koor dañuy organiser ay sketch acteur seen gi ki nga xam mooy seen mbokku comédien di Kouthia. waaw muy Kouthia waaw. léegi yow lan nga bëggoon a wax ci Kouthia parce que man li may eggal te day xam ne may eggal lan la. ak nu nga ma di déglu kon na la waxee. maa lay déglu naa la. instant bi moom ni fol looy mën a teggi tey maanaam tey loo xam te dinañ dem ba fekk ko fa mu tëdd yow en tant que mbokku lii am artiste. waaw kooku sam papa la kooku dañ koy ñaanal yàlla fëgg boppam yëkkati ko mu ne ak mboolum jullit parce que koo xamante ni la réew mi dafay def lu ne ci àddina man mi gannaaw yàlla tey ji gannaaw yàlla bu ma nit ñi xamee moom moo tax teraanga bu nekk seq na kook man teraanga bu nekk defal na ma ko kon ñun duñu am lu ñaanoo ko yàlla ndax manqué nañu ndax TFM tey moom moo ñu fa daan dugal tubaarikàlla dañuy fay si weeram dañuy fay ci xaalisam dañuy jox chaque jour ci poosam kon tey moom bu feebaree ba tëdd fee mu tëdd ni dañ koy ñaanal yàlla fëgg boppam ak mboolem koo xamante ni rek yaa ngi ci lalu hôpital yi en tout cas manqué na Sénégal manqué na àddina ndax Kouthia àddina la Kouthia international la kon yaakaar naa ne fii mu tëdd yàlla suñu borom rek lañuy ñaan mu fëgg boppam mu jóg delluwaat ci société bi ak lam doon def macha allah parce que nit la koo xamante ni ñun amuñ dara lu dul gouvernement bi tamit ñu ngi koy ñaan mu teg ko loxo parce que fi mu tëdd ne soxla na ku ko jàppale lool ak bonne volonté yi nga xamante ni yàlla defal na leen ñu am as tuut bëgg nañ ñu fekk Kouthia fu mu tëdd jàppale ko ñu xool jàngoroom lu koy faj ñu dimbale ko ci yàlla rek tax surtout ma gouvernement bi. kàddu yan
am na solo ñoo ngi lay jaajëfal yaa ngi may jaajëfal merci beaucoup Bagues di kontaan ci yow di la encourager parce que macha allah nii nga mel ni yombul bala ngaa wax tubaarkàlla di nga sëqat di nga def leneen tamit te des fois nga am yoo xamante ni kii dend ak yow moo ko mën a yëg ci sa wax ci ndax dafa metti di la ñaanal yàlla lii la dal nii su nekkee am na saafara yàlla saafaraal la ko ndax metti na chaque jour nag maa ngi lay digal na la soo mënoon bàyyi métier mi wut leneen day tane ci yow parce que sama xarit nga liggéey bëri na fi tey am na ñoo xam bëgg nañ ay nettoyé jarul waxu ju bari am na ñoo xam bëgg nañ ku leen toggal mas amila moom doo ko def am na ñoo xam tey bale tali soxlawul wax parce que nga jël bale rek bu weddee ñu fay la bëri na liggéey yoo xam war nga ko mën a def mais comme yàlla lii la natoo nga nekkee lii nii damay ñaan yàlla rek yàlla suturaal la sàngal malam ki malaam sutura ba lii nga nekk ni bu nekk am na garab wala hôpital boo xamante ni mën na la ci dimbali mu dimbali la ci loolu rek laa lay ñaanal ndax lii nga nekk ni metti na torop mais nag su ma sañoon nga génn ci liggéey bi nga xool beneen liggéey kii coupé nag dañuy naan sama xarit nga dégg coupé